surtout internet suñu live TV ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Thioro Mbacké daal dinay jot nag ay menaces de mort yoo xamante ne rek ñu ngi koy def ak saaga yu ñaaw a ñaaw wante nag moom la mu daal di xam ne rek nee na moom sëtub sëñ Touba bi tiitul ragalul benn yoon te xeex bi nag tey la ko gën a mën ndax li nga xamante ne nag moom mooy résistance rek dina ko def ba mët sëkk waaye nag nee na ñi dee ci terrain bi ak ñi nga xamante ne nag jamono ji rek ñoo ci jëlee ay gaañu gënul leen tey gënul leen ëllëg ba tax na nag képp koo xamante ne rek pare nga pour jàmmaarloo ak moom doo dem fi nga xamante ne nag moom mooy ca kër sëñ Abdou Mbacké di ko fa def ay arrestation wala nga fay def ay ñaawteef moom nag ko bëgg a jàpp ku nekk rek nee na moom mi ngi ci terrain bi pare na bu baax pour jaay bakkanam ndaxte nee na gënul nag benn yoon ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo faatu ci manifestation yi moom nag la mu daal di xam ne rek moo di slogan bi rek moo ko intéressé Macky doo bokk Sonko da ngay bokk ci mbir moomu nag nee na bu kenn jaaxle bu kenn daw bu kenn yox-yoxi ndax yàlla ñëpp la fi nekkal ba tax na nag moom nee na combat bi moom dina ko mën rek lépp lu mu ci am rek jël ndax nguuru Macky Sall nguuru tiliyan la nguuru tappale ka te doxul ci waxul ci ba tey rek ki xam ne mbir mënu mel na di sëtu Serigne Touba bi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen ni jotaay xabaar